أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltiin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu tabaski, waxtaan woo xam ne day làmboo fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski ak bésu tabaski ba ak ñaari fan wala ñett ya cay toftalu. mbokk yi dañu daal di dugg rek ci tomb yi. tomb bi ñu njëkk a waxtaane mooy jaamu yàlla ni mu amee solo ci fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski nga xam ne nekk na ay moment yu propice ci sàkku li nga xam ne mooy tuyaaba ak ngëneeli borom bi subhanahu wa taala. jële na ci ibnu abbas radiallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min ayaamin alamalu salixu fiha ahabu ila allahi min hadihi al ayaam yaani ayaamu alcashr. qaalu ya rasul allah wala aljihaadu fi sabilillah qaal wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bi cheyin rawahu albuxaari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla day képp kuy dàkk ay fan yoo xam ne buñ ko ci jaamoo ci lay gën a bége ci lay gën a kontaane bay boo nga dàkk fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru dhul hijja, ndax kenn mënul jaamu yàlla ci yeneen fan yu gënal yàlla jaamu ko ci fukki fan yooyu. am ku posé question yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ba ci jihaad ci yoonu yàlla sax jaamu yàlla ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski ko gën. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw ba ci jihaad ci yoonu yàlla sax day li muy am tuyaaba jaamu yàlla ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski moo ko ëpp tuyaaba. su fekkee daal jihaad dina ko gën du jihaad ji en tant que tel waaye manière ba, façon ba, anam ba ñu jihaade. ñu ne ko waaw ban anamu jihaad moo ëpp tuyaaba moo gënal yàlla jaamu yi nga koy defal ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. mu ne mooy jihaad ji nga xam ne nit ki dafa génn mobiliser alalam yépp, bien yi mu am yépp, ba mu demee ca toolu xare ba yàlla dogal ñu faat ko fa, jël alalam yépp, bakkanam dellu siwaatul, alalam dellu siwaatul. ñu ne xanaa anamu jihaad googu daal lañu xam ne amul fenn fu ko jaamu yàlla yi ñi amal ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski mën a jaare ba gën ko. mbokk yi loolu ngëneel la. mbokk yi bokk na ci ngëneeli weeru tabaski bi juróom-ñeenti fan ya ku ca woor day lu am solo la, ndax am na benn xadis boo xam ne abu daawud ak nasaa'i ñoo ko génne jële ko ci ñenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu tis'a dhil hijja. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na lool di woor juróom-ñeenti fan yi weeru tabaski. juróom-ñeenti fan yi njëkk ci weeru tabaski nga xam ne bésu tabaski bi rek la daan jëllal. loolu xadis la boo xam ne tabaarakallahu soxna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ci bëri nettali nañ ka. mbokk yi bokk na ci ngëneeli waajal tabaski itam woor bésu arafa. jële nañ ci abi qataada radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na siyaamu yawmi arafa ahtasibu ala allahi an yukaffira alsanata allati qablaha wassanata allati ba'daha rawahu muslim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fonk leen woor bésu arafa. ñu ne ko luñ ciy jële ci ngëneel mu ne yàlla mën na cee dëgg ba jéggal la bàkkaari at mi weesu ak bàkkaari at mi bëgg a ñëw, maanaam bàkkaari daaw ak déwén. bàkkaari daaw ak déwén
yépp yàlla mën na la koo jéggal ci woor bésu Arafa. waaye nag ñu bàyyi xel ne yonent bi tëkku na ki nga xam ne am nay moyen pour jënd tabaski ba noppi mu xaw koo sàggane woyefal ko lool ne tabaski daal du farata sunna rek la tax bien vrai que am na ay moyen mu lànk ne du jënd tabaski kooku yonent bi tëkk na ko ndax jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana lahu saatun walam yudaxi fala yaqrubanna musallaana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko am ay moyen yu mën a jënde tabaski maanaam jekku na ko te mu lànk ne du jënd tabaski ndax danaan lii daal ak yàq la rek wala lii daal du farata sunna rek la, kooku bu mu jege sax fa ñuy jullee tabaski, bu mu jege fa ñuy jullee tabaski ndax xëy na du farata de waaye jege na farata ndax sunna waajiba la, sunna mu akkada la, muy sunna bu dëgër la, sunna bu ñuy feddali. loolu Ibnu Maaja moo ko soloo. mbokk yi bokk na ci waajal bés bi buñ demee ba ca bésu tabaski ba ca suba teel boo yeewoo bul lekk bul naan na nga yeewwaale koor bu ko defee nag nga daal di xaar ba julli ji ba ñëw ba ñu rendi tabaski mi, bu dee xar la, bu dee nag la, bu dee bëy la, bu dee gëléem la, bu ñu rendee tabaski bi ba togg nga dogoo ca res wa. kon bésu tabaski bi booy xëy na nga xëyaale koor, lu am solo la. waaye itam bala ngaa dem na nga sangu, laal say parfum, sol yére yu rafet fas yéenee dëgmal nag jullikaay ba di kàbbar ci yoon bi, allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, di kàbbar rek tabarakallahu. boo àggee fa ñuy jullee fekk yaa jiitu imaam del continuer di kàbbar. fa ngay arrêté kàbbar ga mooy bu imaam ji ñëwee ba soobu ci julli gi ba commencé julli gi nga arrêté. bu jullee ba sëlmal buy xutba allahu akbar ji mu wax, yéen mbooloo mi na ngeen ànd ak moom ca kàbbar googee. loolu itam lu am solo la ci tabaski te doon loo xam ne ñun ñëpp war nañ ci gën bàyyi xel, ndax xutba iid bëgg nañ lool muy faral di am ay kàbbar ci biir. kon kàbbar yooyu imaam yi def ci biir xutba bi mbooloo mi dañ cee war di ànd ak moom, loolu itam lu jara bàyyi xel la. waaye nag bu julli ga matee ba xutba ba mat, nit ki buy ñibbisi dañoo bëgg yoon wam jaare woon ba muy dem, buy ñibbisi mu soppi ko, mu changé ko, jaar beneen yoon. ci misaal bu jaare woon ci yoonu ndijoor bi ba muy dem, buy ñibbisi na jaare ci yoonu càmmooñ wi. ndijoor mooy droite, càmmooñ mooy gauche. ndax lan? ñaari wax am na ci, ñaari interprétation am na ci. am na ñu ne li tax ñu bëgg mu changer yoon bi, dañu bëgg mu wane force l'islam ba noonu l'islam yi duñ ñu yàpp. ndax bu ñuy dem su ñenn ñi jaaree ci côté gauche, ñuy ñibbisi ñeneen ñi jaaraat ci côté droite, maanaam ka jaaroon ci côté gauche jaaraat ci côté droite, su boobaa day noonu l'islam yi bu ñu leen gisee dañ naan jullit ñi day ñu bari mbooloo lañ, kon ku leen di songu war nga koo waajalaat, kenn mënu leen a néewal doole. am ñu ne déedéet, li tax ñu bëgg buy dem jaare ci yoonu droite bi, ci misaal buy ñibbisi jaare ca yoonu gauche wa, xëy na am na yalwaankat yu tooge fi féete ndijoor, am yeneen yalwaankat yu tooge ca fa féete càmmooñ, buy dem mu jaare ca côté ndijoor ba ngir mën a sarax yalwaankat ya nekk ca côté ndijoor ba, buy ñibbisi mu jaare ca wetu càmmooñ ga ngir mën a sarax yalwaankat ya nekk ci wetu càmmooñ ga. am nañu ko waxee noonu. waaye lu ci mën a am daal sunna la soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def ba noppi ñaax ñu soññ ñu ci ñu koy def. mbokk yi ñu ñëw ci wàllu rendi nag niñ koy defee
faaw la ngay rendi danga koy tëral mu tëdde ci côté gauche am ci wetu càmmooñam daal di jublu xibla. kon buy jublu xibla kanam ga mooy jublu xibla, xar kanam ga wala tànk yi ak biir ba na féete xibla muy fi ñuy jublu bu ñuy julli. su ko defee yow mi rendi la ngay rendi bopp ba na la féete ci sa côté gauche muy côté càmmooñ. bala ngaa rendi fekk daas nga paaka ba muy ñaw. sooy rendi paaka ba ngay rendi nga téye ko ci sa loxo ndijoor. bala ngaa rendi nga wax bismillah allahu akbar. boo ca mënee teg rabbana taqabbal minna. bu dee tabaski la day gën a baax. su ko defee nag booy rendi faaw nga dagg bëli bi. la ngay rendi faaw nga dagg bëli gi, dagg ñaari sëddiit yu mag yi. waaye ñett yi muy bëli gi ak ñaari sëddiit yu mag yi loo dagg lu ko mooy rek rendi ga baaxul. kon soo daggee bëli gi te daggoo ñaari sëddiit yu mag yi rendi ga baaxul. soo daggee bëli gi ñaari sëddiit yu mag yi nga dagg benn bi daggoo beneen bi rendi ga baaxul. soo daggee sëddiit yi te daggoo bëli gi itam rendi gi baaxul. soo daggee lenn li teggi sa loxo tegaat ba nga eggale la ca des itam rendi ga baaxul. ci misaal ki bëgg a rendi jël paaka bi daal di xiiti ba dagg bëli gi waaye daggagul sëddiit yi mu teggi loxoom tegaat bëgg a yeggale sëddiit gi su boobaa loola meddi la, kenn du ko lekk. même su daggoon bëli gi ñaari sëddiit yi mu dagg genn gi maanaam dagg benn sëddiit bi teggi loxoom bëgg a eggale ba ca des meddi la, kenn du ko lekk. mbokk yi képp ko rendee ak jur ca loos wa ca ginnaaw ga doq ga kenn du ko lekk. mbokk yi kiy lekk wala kiy rendi xaabaabal ba tàqale bopp baak baat ba def na lu ñaaw waaye teewul la mu rendi baax na, danañ ko lekk. mbokk yi nag mën nañ koo rendi lekk ko, mën nañ koo loj lekk ko, luñ ko ci def rek baax na. gëléem dañ koy loj, suñ ko rendee kenn du ko lekk waaye wuute am na ci. xar ak bëy dañ leen di rendi, suñ leen lojee kenn du leen lekk waaye ba léegi am nañu ci wuute. mbokk yi jur gi nga xam ne dafa ëmb soo rendee yaay ja fees ko nga gis ne la mu ëmb cër ya mat na, karaw ga ñëw na, mën nga koo lekk. rendi ga nga rendi yaay ja rek yóbbaale na li mu ëmb. waaye su karaw ga ñëwut wala cër ya matul lekkal yaay ja te nga gas la mu àndal suul ko, xam ne mënee su koo jëfandikoo. mbokk yi am tabaski itam akum maanaam xarum tabaski li ñu rendi ngir tabaskee ko, wala xarum tudd, wala li ñu rendi ngir mu nekk am hadiyu ba ñu rendi ca Màkka ci kiy aj. ñett yi yépp sañuñ cee jaay dara, sañuñ cee jaay derba, sañoo jaay bopp ba, sañoo jaay béjjën ya, sañoo jaay siddiit ya, sañoo jaay yax ya, sañoo jaay graisse ga. lii moom dañ koy aaye. ku jaay lenn lu bokk ci xarum tabaski wala xarum tudd wala hadiyu ma ñuy rey ca Màkka kenn du ci jaay lenn. même ki lay feesal sax bul ko faye lenn lu bokk ci xarum tabaski ma wala xarum tudd ma wala hadiyu ma, waaye jëlal sa alal nga fay ko ca boo koy may ca yàpp wa wala lu bokk ca xarma wala lu bokk ca jur ga ngay rendi ngir yooyu nang ko ca jox daal ci cadre may. soo koy jox ca yàpp wa nang ko ca jox ci cadre may, mais bu mu doon ci cadre fay gi nga koy fay lam la feesal. loolu itam boroom xam-xam yi leeral nañ ko. mbokk yi kon ñu gën a bàyyi xel kàbbar yi nag moom wax dëgg yàlla soxaaba yi xeroon nañ ci lool ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ci daan soññ di leen ci encouragé. moo tax nag saa yu weeru tabaski masaana teru rek ñoom amatuñu jàmm, fuñ masa amee jot dañuy kàbbar. saa yu ñu disponible rek dañuy kàbbar. dañ daan kàbbar ci mbedd yi, di kàbbar ci kër yi, di kàbbar ci néeg yi, ba ci biir marché yi sax dañ ci daan kàbbar di wax allahu akbar laa ilaha illa allah
allahu akbar walillahi alhamdu. waaye xëy na nag lu waay jote di moom kàbbar yi fi mu gën a ñore fi mu gën a baaxe mooy bésu tabaski bi ak ñaari fan wala ñetti fan ya cay toftalu comme nañ ko leerale woon ci beneen waxtaan ne day commencé ci bésu tabaski bi ginnaaw jullik tisbaar nga continuer di kàbbar ginnaaw jullik farata gune ba suñu tabaskee ba ca ginnaawaati suba ga ginnaaw boo jullee suba ba kàbbar ba noppi foofu nga koy arrêté. ci misaal yow mi nga xam ne ngeen jéggal ñu ci misaal yow mi nga xam ne talaata ngay tabaski talaata muy mardi jour talaata bi bu ñu jullee tisbaar ba noppi commencé di kàbbar nga continuer nag ci la des ci bisu talaata bi muy ginnaaw jullik tàkkusaan ga ginnaaw jullik timis ga ginnaaw jullik gee ga julli goo julli rek kàbbaral ginnaaw ba waaw nga xëy nag altine gi nga xëy ci àllarba ji mboolem juróomi julli yi fi am yépp nga kàbbar seen ginnaaw nga xëy ci alxamis ja mboolem juróomi julli ya fay am nga kàbbar seen ginnaaw nga xëyaat ci àjjuma ja ginnaaw jullik suba nga kàbbar daal di arrêté. yow mi nga xam ne àllarba ngay tabaski muy mercredi ginnaaw jullik tisbaar ci bisu àllarba bi na nga commencé kàbbar continuer nag ginnaaw jullik farata gune nga kàbbar muy lan li des ci àllarba ji ginnaaw jullik tàkkusaan ginnaaw jullik timis ginnaaw jullik gee lu mu ci mën a doon rek na nga kàbbar. soo xëyee ca alxamis ja mboolem julli farata ya fa am yépp nga kàbbar seen ginnaaw soo xëyee ca àjjuma ja mboolem julli farata yi fi am yépp nga kàbbar seen ginnaaw waaye samedi nag soo xëyee ba julli suba ba kàbbar ba noppi rek foofu ngay arrêté nga xam ne kàbbar gi dañ koy amal ci diirub ñeenti fan ginnaaw fukki julli farata ak juróom muy 15 loola itam lu jar a bàyyi xel la. nañuy kàbbare waxoon nañ ko sànq ñu baamtuwaat ko allahu akbar laa ilaha illa allahu akbar walillahi alhamd. mbokk yi nañu bokk bàyyandoo xel ne tabaski day du noos tabaski du wane nii laa tollu wala concurrence wala puukarewu waaye tabaski mooy dangay sàkku nooy def ba jubóog yàlla nooy def ba maneeg yàlla ndax taqwa muy ragal yàlla moom lañ cay sàkku te taqwa day lu am doole la. boo demee ci saaru nisaa aaya 1fanweer muy 131 yàlla ma ngay wax ne walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa kaana allahu ganiyan xamida. yàlla nee na taqwa daal mooy sooklu mooy ponk mooy fondement wu mission wu yonente yépp seen mission da doon tourner autour de ce qu'on appelle at taqwa, autour de la piété. ñoom ñépp leen taxaw na jóg mooy waar nit ñi ba ñu ragal yàlla ba ñu am jom di sàmm ay ndigalam di seexlu ay tereem. loolu rek moo nekkoon mission wu yonente yépp ñoom ñépp a ko bokkoon. moo tax buñ ñëwee ci tabaski ñu ne lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. tabaski dañ ciy wute ragal yàlla. aj màkka itam dañ ciy yóbbuloo ragal yàlla. mbokk yi loola lu jar a bàyyi xel la. su ngeen gisee am tabaski ñu ne xara gën tege ca bëy tege ca nag tege ca gëléem loola day wane ne jubluwuñ ci bariwaay bi ak rëyaay bi quantité bi mais qualité bi muy sentiment yi lay animé booy rendi xar bi muy ragal yàlla ga. kon tabaski dañ ciy wute ragal yàlla. aj Màkka nag soo gisee hadiyu ma ñu ne gëléem a gën tege ba nag tege ba xar tege ba bëy
day wane ne bariwaayu yàpp ba la ñuy wut ndax aj màkka ki koy def léegi wutatul ragal yàlla àjjana lay wut ndax kay aji màkka su melee nam war a mel laata muy aji dafa war a tàggat boppam ba gis ne am nag ragal yàlla mu soog a dem su ko amul nag mu wutiwaat ko di xaar déwén ndax wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa kii reen di hadiyu wax dëgg yàlla yow aji nga màgg armal nga def nga tawaaful ifaada dox nga safa ak marwa def manasik yépp bay reen di say hadiyu su fekkee manasik yooyu nga def jaar-jaar yooyu ngay def mayul ak ragal yàlla dëgg-dëgg boo demee bay reen di mu hadiyu boo cey wut ragal yàlla duutoo ko amati kon looloo tax hadiyu ñu ne bi gën a rëy moo gën ngay wàcc jëm suuf loola itam sew la jàngat la bu jara amal taxaw seetlu kon mbokk yi bésu tabaski bi itam ñu bàyyi xel ne nañu dem ndokkeelante balonte xaq loola dara nekku ci lu rafet la ndax saxaaba yi ku ci mësaana taseeg moroomam ba suhiit ci ni ñu ko Jubayr ibnu Nafir nettilee ku mësaana taseeg moroomam ci bésu tabaski da ko daan wax taqabbalallahu minna wa minka yàlla nañu yàlla nangul suñu jaamu gii ndax bés bi bésu jaamu la julli gi jaamu la rendi gi ñu rendi gàtt yi itam wala jur gi jaamu la kenn ku ne di ñaanal moroomam yàlla nangul ko jaamu googu waaw te ñu def ko ci giiw balante xàq gi maa ngi doon wax ne bésu tabaski danañ ci def juróomi muy sañse seeñu seeti seetlu sotti sañse baax na ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis xéewalu yàlla yi nañu ko wane seeti baax na ndaxte tabaadulu tahaani lu ñu sopp la ci tabaski waaye itam seeñu baax na ndax fakulu minha wa at'imu alqaani'a wal mu'tar waaye nag seetlu bi nga xam ne bañ kumpaa koy waral curiosité moo koy waral ak sotti bi muy nettali bi loolu lañ war a xoolaat dëgg-dëgg seetlu bi mën nañ koo remplacer ak seetu ndax nit li mu xamul ci boppam seetoo ko koy wan waaye itam sotti bi nañ ko remplacer ak soppi li ma bëgg a wax mooy bésu tabaski ay moment yu opportun la pour ñu mën a def introspection pour ñu mën a def autocritique xool suñuy jikko li ci baaxul seetu ba wan ñu ko ñu jéem a góorgóorlu ci soppi ko mooy changer ko mbokk yi bésu tabaski itam ñu bàyyi xel ne bésu feet la nag bésu mbégte la kon nañu bàyyi njaboot gi ñu firi ñu yaatu ñu féexal seen xol te fekk la ñuy féexale seen xol lu dagan lay doon te yiw rek ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Anas nettilee bi mu ñëwee Madina fekk na waa Madina am ñaari feet yuñ doon amal ci at mi ñaari dat yuñ doon marqué ci at mi di ci amal feet waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen kaa tere ne leen feet yi na ngeen ko bàyyi ndax feetuk ceddo la te kenn du am lislaam nag di jàpp ci ak ceddo kon bàyyi leen que yàlla remplacer na leen ñaari bés yu ko gën qad abdalakumullahu taala bihima xayran minhuma yawmal fitri wal adha yàlla remplacer na leen ñaari feet yu ko gën muy feetu korite ak feetu tabaski kooku Nasaayi ak Ibnu Xibbaan solo nañ ka Ibnu Xibbaan mbokk yi dañuy wax ne même sayyidatuna Aïcha nee na éthiopiens yi mës nañoo ñëw Madina mës nañoo ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fo waaw mës nañoo ñëw daal ci yonente bi ñoom éthiopiens yi di tëgg ka way ak yooyu ci bisu iid la woon nag bisu iid soit mu nekk korité wala tabaski bi ñuy tëgg ka way sayyidatuna Aïcha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu sëgg tingoom ma bi ma tingoomee taxaw may yërndu di seetaan kon yaatal njaboot gi bàyyi leen ñu ubbeeku loola lu baax la ci bésu iid
ndax éthiopiens yi bañ ñëwee ca suufu Xijaaz mu nekk Màkka la wala Madina ba ñu amal seen feet googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa tingoom sayyidatuna Aïcha muy seetaan seen tëgg yooya ak wayya te fekk sax bésu iid la woon. même Seydina Aboubacar mas naa ñëw ci néegu sayyidatuna Aïcha gis fa ay jibéer muy ay jaam yu way ci bisu tabaski. Seydina Aboubacar da leen a gëdd arsale leen ne leen bàyyi leen seen caaxaan yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu déggee noonu Seydina Aboubacar di gëddee jaam ñooñu da leen wax ne waaye may leen jàmm noppal leen rek muñal leen benn bés la te bés bi bésu iid la bésu mbégte la kon ñu wane ci mbégte aayul. mbokk yi kon yi ay kàddu la woon yu ne woon nañ ko toftal ci waxtaan yi daan waxtaan ci tabaski ak waajtaay yi. ñu leen di ñaax ngeen ñëw abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltiin di seetaan vidéo yi di ko commenter di ko aimer. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.